asalaamaaleykum mbooloo mi asalaamaaleykum am di jàmm yi asalaamaaleykum waa Sénégal man la seen mbokk pasteur Jokel man maa ñëwaat ci plateau bi ngir waxtaan ak yéen wéy di waxtaan ak yéen ci bopp waxtaan bi ñu ci njalbeen bi ñu commencé woon muy sëy nag gisoon nañu ne yàlla moo ko sos gisoon nañu ne ku nekk mu ngi nii di xëcc jëmale ci kanamam di wax ne waaw ñun ñooy def sëy yu baax mais gisoon nañu ak yéen ne yàlla moo sos sëy moo ci njalbeen ba te ni mu ko sosee moom dafa ut ku góor ak ku jigéen mais am na nag ci aaya bi nga xamal moom la ñu sukkandiku aaya boobu nekk ci njalbeen ba ñaareelu saar bi du moins ñaar fukk ak ñeent ci aaya mbokk yi buñ gisee aaya boobu dafa wax ne ku góor ki looloo tax muy bàyyi waajuram bàyyee ndeyam ak i baayam dem ànd ak kii jabaram wala soxnaam ngir ñoom ñu doon wenn suux moom mooy benn yaram mbokk yi gisoon nañu ne loolu ndigal la gisoon nañu itam ne ndigal loolu buñ ko wéyee ak moom kóllëre lay indi diggante ku góor ki ak ku jigéen ki ndax yàlla si kóllëre yu wépp gisoon nañ ko ci maam Ibrahima ne da koy waxoon ne bàyyil sa waa kër bàyyil sa dëkk bàyyil say doom bàyyi lépp même bàyyil li nga xamante ne moom mooy sa xeet bàyyi li nga doon jaamu di nga dem fi ma lay wax te lépp dinaa la ko defal yàlla waxoon na ko dinaa la def nga doon mbënn barke ci lan ci xeetu àdduna si yëpp maam Ibrahima nangu woon na demoon na bi mu demee it gis nañ ne lii ko yàlla digoon lépp moom yàlla defoon na ko mbokk yi moo tax kóllëre bu ñuy am ak suñu jabar noonu la war a mel war la ñoo doxe ndigal nee na nga bàyyi sa waajur yi ngir mun a ànd ak sa jabar ngir mun a nekk kon boo bàyyiwut doo ànd bu baax te boo àndul bu baax doo mun a nekk wenn suux bi yàlla bëgg man ne gis na ay sëy yu bëri ñu ngi sëy waaye ba léegi bàyyiwuñu seen waajur yi te ànduñu ak seen jabar te it nekkuñu li nga xamante ne moom la yàlla namoon ñu nekk mbokk yi gisoon nañ aussi ne nekk boobu wala bàyyi boobu boo ko defee am na lu muy jur taqalikoo lay indi te day metti physique maanaam ci yaram di nga taqalikoo ak sa waajur yi looloo tax nga war a bàyyi sa pap ak sa yaay ndax dugg ci projet ci li nga xamante ne moom la yàlla mbëbët muy lan muy nga nekk benn ak sa jabar loolu nag dina jur nga bàyyi nga xaajook ñoom xaajaloo boobu nag dina metti ma ne day indi mun na nekk sax doo dund ak ñoom fu ñuy dund di nga wuti appartement wala nga wuti beneen kër beneen bàyyi bi beneen leneen lu mu mun a jur moom mooy it di nga taqaloo ak sa waajur yi ngir nga mun na nekk ku moom sa bopp ngir nga mun a nekk autorité parce que yàlla dafa namm comme ni ma leen ko waxee léegi ci misaal ma ne yéen ñu ñëpp ci benn garab lañ nekkoon ak suñu papa ak suñu yaay mais garab jooju nag mot na yow nga bàyyi ko ngir nekk beneen garab ndax da nga am place ci bii suuf si nga xamante ne moom la yàlla jox kon jógal ngir nga mën a doon garab ngir nga mën a doon garab da ngay dem nga taqaliko nga mën a nekk autorité ni sa papa nekkoon autorité ni mu nekk amoon sañ-sañ ni mu nekkoon kilifa ci biir kër gi yow dañ laa woo ngir nga doon kilifa te boo bàyyiwul sa waajur yi boo taqalikoolu ak ñoom ngir ànd ak sa jabar doo mës a doon kilifa te doo mës a nekk wenn suux ak sa jabar sëy yu bëri loolu moo leen yàq ndax nanguwuñu taqalikoo boobu nanguwuñu taqalikoo ci jëmm taqalikoo aussi ci kilifteef te loolu boo leen ko deful doo leen mun a moom seen bopp beneen melokaan la yàlla bëgg ngeen am ko doo am nag kóllëre ak seen waajur beneen kóllëre lay doon beneen dimension beneen étape lay doon te bu soobee yàlla bu ñu nangulee yàlla bu ñu wéyi ak ndigalu yàlla day baax ci ñun baax si suñu waajur yi baax itam si suñu jabar mbokk yi suñu jabar dina ci am bànneex suñu waajur yi dinañ ci am bànneex ñun itam dinañ ci am bànneex waaye ci njëlbeen ba dina métti dina indi taqalikoo ci yaram taqalikoo ci li nga xam ne mooy sañ-sañ ndax da nga war a doon kilifta
taqaliko ci kilifteef ngir nga doon sa kilifa bopp doon sa kilifa kër ci kattanu borom bi. yàlla leen borom bi barkeel may leen jàmm may ñu jàmm ñu ñëpp te ñu wëyee ndigal yi nga xamante ne moom la ñu yàlla jox bu ko defee ñu mun a am sëy bu baax sëy yoo xamante ne dañuy nirool ci ni ko yàlla moo mbébétee ak ni nga xamante ne moom la ko namee yàlla ñu borom bi barkeel ci turu Yeesu ba beneen yoon ci kattanu borom bi amen.